asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yéen nit ñi bàyyi xel ci seen YouTube xam-xam ñoo ngi leen di siyaar bu wér a wér di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax dafa yi tey bàyyi nag si jàmm bu baax a baax alhamdulilah Baye Sall depuis Amérique maa ngi lay siyaar bu wér a wér naka yi tey bàyyi yaa ngi si jàmm waaw ñuy sàkku ci yéen bu baax ngeen gën a abonné wu ci seen site bi xam ni yeneen programme incha allah fas yéeneen koo indi waaw tey nag li leen indi loon mooy benn programme boo xamante ne yéen ñi nga xamante ne da ngeen di utiliser woo WhatsApp soit seen mémoire yi da ciy xaw a gaañu quoi ndax dañoo xool ni seen mémoire yi day gaaw a fees te li koy waral mooy di ngeen di bokk ci yenn groupe yi xaw a bari ba noppi buñ fa envoyé document wala audio même vidéo wala photo day def directement ci seen carte mémoire te loolu nag li koy waral mooy da ngeen a am foo leen ajouté quoi te loolu soit boo leen ko deful woon daal loolu di leen ci fekk waaw ñu dem nag ma wax leen nan ngeen di def ba loolu di leen dalati daal pour seen mémoire gën a mën a yaatu. boo leen xoolee seen côté droite di ngeen gis ñetti tomb yi fi nekk boo leen ko laalee waaw di ngeen indil paramétration boo wàccee ba ci suuf a suuf boo ko laalee waaw boo xoolee contour ça dépend yeneen ak yeneen bu demee ba ci quatrième bi nga gis fi utilisation des données boo ko laalee waaw mu indil la fii gis nga ko nii ni mu demee nii données mobile waaw boo ko laalee gisoo man boo gisee activé wu ma ko photo audio vidéo document. gisoo ni ma ko kosee nii moo bu fekkee da ngaa bañ sa mémoire di gaaw a fees ak yooyu da ngay dindi yëpp waaw man nag boo gisee man may choisir photo bi rek laa ci choisir xam nga photo boo gisee diisul noonu moo tax quoi mais audio vidéo document yëpp dañoo xaw a diis looloo tax même bi ci suufam tamit connexion wifi bu fekkee wifi ngay connecté woo même chose man photo bi comme dab rek waaw yëpp noonu la fa demee daal waaw jërë ngeen jëf tey loolu la leen indi loon asalaamaaleykum wa rahmatullah